wan réew mi lan mooy xam-xam ngir weer charlatan yi nekk ci internet bi nga tegal ma kii lan moo ma wóor ne yónni wuñ ko. dañ laa yónni. kii di wax ne ku réew la. kan moom mi toog waaw ku réew la yow ku réew nga yow. yow ku réew est-ce que duñu rafetal kàddu yi tuuti. parce que réew ne mën na toog ngay nit man may nit xanaa war maa toog fi yow lan nga yow. yow da ngay dara yow doo dara. non mais li ñuy waxtaanee amoo fi ca. amoo fi ca. yow xamoo dara. non jàngoo dara doo dara. mais soo ma joxoñee du la jig. yow xamoo dara jàngoo dara te yow doo dara dama lay joxoñ. non bul ma joxoñ. dama lay gën a joxoñ. xamoo dara doo dara jàngoo dara. soo ma joxoñee du la jig Pawlish. déggoo ma la dama lay gën a joxoñ yow doo dara. barke yonent yàlla Muhammad soo ma joxoñee du la jig. barke Seydina Muhammad doo dara. jàngoo dara munoo dara. xam nga tey la preuve. li ma la doon wax ne warut fee toog. mais yaa ko tooñ. mais xoolal non parce que aussi xam nga man mënuma mun naa toll sa bopp normal parce que yow ngay nit may nit yow yaay kan yow. yow yaay kan yow. te bul ma joxe yow maa la gën a xew maa la gën a siiw ba may dégg daal déggoo daal yi yow mais yow da nga yabaate nga trop yow. yow ku yabaate nga yow. sa baaraam boobu banko. léegi dama ubbi samay juróomi baaraam yi yow ku yabaate nga yow. waaw c'est-à-dire que xam nga sama chef wala nga baal ma chef dimbal ma rek mën naa jël tuuti tëj de man mën naa li muy def maa ko dàq 1 million fois xale laa bu ndaw xam lépp dégg lépp mën lépp barki salaatul fatiha mooy yow mooy loo tekki loo tekki leneen tekki faalu ma la xam nga barki Seydina téere bi lu muy def yow soo ma rayee ma xam ne man du ma nit kon léegi pour te dire man damay taxaw léegi dama barki Seydina Muhammad Pawlish dooma rey Pawlish dooma taal dooma def dara maa la gën a dëkk ci dëkk bi maa la gën a xam dëkk bi maa la gën a xam dëkk bi ni muy doxee man ci dëkk du ma seer ni booy nekkee ni man du ma seer léegi dañ la yónni ci man faale man sax dèjà Serigne Ndaw ci man Serigne Ndaw ci laa yemale ak yow Serigne Ndaw ci kay xas laa yemale ak yow waaw mais tout est égal yéen a yem yéen a yem man say mbokk du tey ba may mbokk du tey man faalewu ma la déggoo ma la faalewu ma la juróom yoon man faalewu ma la bu nga xam ne man faalewu ma la barki Seydina barki Seydina Muhammad faalewu ma la benn yoon dama toog Pawlish yow man faalewu ma la dara barki alxuraan